baye mbokk bi mu noddu amna ñi may waxit ne khalimatu saadiya nga xamne mo nekkon secrétaire cardinal chandum xam ngeen dafi tuubon dugg ci l'islam alhamdullilah fatal l'islam am jokk mbokk jurot yu bari dañ ma waxon tay ñewon na ziaré tafsir bi xamna ne ma ngi doon ke ñaan su doon tane ne jaxé na mi ngi ci jakati mo doon ñewé ci buntu bi ci kanam même bu doon tane man na nuyu mbokk yi ngir ñaar su mbokk jigen ñi ci lo tollo ko ay 2-3 minutes lolou dana doon lo len di gëna dolli mo ndax soxna mohammed mbey bi mu andal bu dé man na ñew ci buntu bi noddé bu ko rek mom kaddu yu dox suñu mbokk jigen inshallah secrétaire cardinal chandum bi ngeen xam yeen ñepp yalla dogal mu tuub dugg ci l'islam amna yit ay mbokk yu bari ci ñu doon touba feneen ak feneen ñoo xam ne amna taxawaay yu bari yuñ taxaw ci moom suñ mbokk midun mbey sax tudd na ko benn doomam tey dañ ñëwoon di nemmee ko donte ñu yàgg dañ dégg ay kasset yi mu doon def ay conférence yi mu doon def comme yàlla indi na ko fii tey ñu bëggoon mu yëkkati fi kàddu yéen góor ñi dégg ko waaye suñ mbokk jigéen ñi am lu ñu dégg ci moom rek incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. Ñi am mbégte lool si teewaay bi mu teew fii ci suñu kanamu ay mbokk julit ay frère ay tonton ay papa di jàmb néew doole nag bu ñëw ziyaare si leen rek te yàlla tax alhamdulilah ala kulli xaal bañ yàlla wanee dëgg ndax islam rek mooy dëgg comme ni ko mbokk mi waxee rek ni ngeen ko déggee noonu la amee bi may convertir di nekk julit ñetti fan moo des fii ci Sénégal wala ñaari fan moo waroon dem Italie ci pap bi moo waroon dem Italie ci pap bi am fa 7 ans yàlla di ma wanale ak ay gént may gént gént boobu nag comme waxtu bi duñ ko may te dafa xaw a gudd ngeen bàyyi ma rek ma tënku ko gént boobu nag mooy li ma dévié ba dugal ma ci islam bi ma ko mujjee gis rek si ni ma def laa leen di wax bopp bi metti la ma dikki tëdd naa ko bi ma ko tëddee ñaari fan benn fan laa ko tëdd ba ko ñaareel mu ñëw fekk ma fi ma tëdd mu yëkkati ma won ma place bu rafet laaj posé ma it ay question ne ma ndax mas naa gis place bu mel nii wax dëgg yàlla fi ma dem bari na li ma gis bari na waaye fa ma dugal mosumaa gis fu ni mel ma tontu ko ne ko déedéet mu ne ma ndax xam nga fii ma tontu ko ne ko déedéet mu ne ma yàlla rek nag moo mu boole ak yow yàlla kese moo mu boole ak yow ndax jullit yi de bari nañu ma bëgg a gis waaye mënuñu maa gis yow nag yàlla damaa boole ak yow li yépp nag nga gis sa wërsëg la waaye boo waxul ashadu an la ilaha illallah ashadu anna muhammada rasulillah sallallahu alayhi wa sallam daw si jot muy lu metti ma dund ko ma yeewu toog ci lal bi xalaat lu baree bari sama ginnaaw ak sama kanam sama ndejoor ak sama càmmoñ mu doy waar lool waaye yàlla may ma kattan ndax du man ma jóg seet naa lu ma daggee lett yi ma àndaloon gisuma ko ma làmb wecc dem jënd laay seet ñëw dagg mees yi nekk sama bopp bi yépp ma dem si benn xale bu jigéen bu dekk si koñ bi day jàngee koy oustaz Abdallah Pam ma ni ko na ma yóbbu pour ma convertir mu insisté ne ma yow mii doo convertir ndax xam naa la ma ni ko danga ma naan romb dinaa la romb waaye yow xamoo ma ndax balaa ngaa xam nit ki ngeen jëflante fekkee di nga ma yóbbu nga yóbbu ma fekkee mënoo ma yóbbu rek nga wax ma ma ne ma nañ dem ñu dem ma yóbbu ma si oustaz bi oustaz yi tuubal ma ñu tudd Alioune Fay comme demee woon noonu noonu nag ma nekkoon ci préparation voyage mu metti lool ci sama ay waajur waaye nag ni may def nag ba ñëw jàkkaarloog famille bi ne leen man julit laa léegi moo def nag mooy problème bi mais comme que yàlla daf ma dimbale woon mooñaale ma fit li première occasion bu ma njëkk am rek mun naa leen ko wan mais nag du nekk ci ay wax waaye ay geste lay doon comme sama papa dafa amoon habitude bu yeewoo day ñëw taxaw ci pied bi jàkkaarloog garab yi ci dugg kër gi dama dégg mu yeewu rek mu profito gaawante ñëw jël satala rek commencé di jàpp di jàpp mais commencé nag xam naa fa yafal damay raxasoog yooyu ma demee ne ba toll ci saraxndiku nag ci la ma ne comment yow dafa mel da ngay jàpp ma ne ko waaw damay jàpp mu ne ma yow da ngay jàpp ma ne ko waaw damay jàpp sama yaay jógee ci biir nag ne ma loolu du fi amee
ni top ma na xoxatal ma wéru koor la won ni door ma convoqué ma fi à Dakar door ma yanduma door 9h ba 2h tak ma ci chaise xuppuma ñu ne ma dañ may taal du luma wéddi ndax bolé nañ ma ak sama mag mu défar seringle poison pour piquer mako yalla mako échoué lool sama yaay téré na ma lek 3 jours ci kër gi ma nek ci wéru koor ñetti tanar ma lay lek par jour waye wallahi dé mbokk yi du man yalla la ndax xawma luy xiif xawma luy ñak na ba ma démé ñu né ma ndax yow lula taxa tuup na da nga ragal safara wala da nga bëgg julit yi dajalé seen alal dox la dama leen né bu doon alal rek duma ñëw fi bu doon ay moyens rek kon duma ñëw fi kon limu andi fi yalla la kon nak ñu sonal ma def ma lu né tay ji bo demone bour laccé jamono yoy ñu la koku moy dom bi gëna bon ci ko suuf ndax lima nek julit et pourtant dama len dan jariñ waye nak yalla mi nga xamanteni ni mom mom dogalam mom mo dogal li ci man man nanguko sans papa bima jur man ko mujjé gis ci buntu tribunal bi mi tribunal ak man pour ma delu wat kërëm ndax bima tudd 7 ans la am au moins won 20 ans pour mëna genn suñu kër mais ñu gapp ma façon bu nek mi def nako sama yaram yi ba legui ni amna cicatrice yo xamanteni ci door yo la ko jël mais nak mbokk yi alhamdullilah ndax diina rek moy deug ndax xeyna fañ ma wonon ne ma fi fu rafet fi xeyna fama dekk melul non waye sante na ko yalla ndax nit dunduna ba xey faatu amul sax ben pantre bu mu momal bopam yalla denk na ma keur ci katanu yalla lolou du wërsegu lenn luddul islam may encourager sama mbokk jigen xamale ne diine moy deug ndax li tax diine moy deug bi sama famille bañu ni won ma julli mais li len gene moy mouray bi te mang koy gis ay julit seen doom mouru ñu ne ko den ko dindi bu len ko dindi de mom moy deug inshallah ndax sunu kiray la ñen balma bu baax lu ci jup ci yalla la jogi lu ci deung man jambu mati bi assalamu alaykum wa rahmatullah yalla yalla barkel ko kon mbokk koku sen mbokk jurit la yag nañ ko deg ci ay conférence yalna yalla jappale ko jappale ñu jappale bepp jurit inna ad-dina 'inda allahi al-islam wama ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'a